sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. bismillahi rahmaani rahim. allahumma farij an ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yëpp kenn ku ne ci turam ak ci santam. di jégalu kàddu gi nga xam ne ñi nga yëkkati ci kanamu suñu kilifa yi teew. mu mel ne suñu mag suñu sëriñ suñu njaate mu mel ne teew na ñu ngi siyaar bu baax a baax di jégalu kàddu yi nga xam ne ñi nga yëkkati ci kanamam waaye day nekk kàddu ndigal te dara waralu ko lu dul sëriñ bu mag bi ñu bokk muy sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ne yàlla moo ko tànnal boppam mu bokk ci mu'jisaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dañuy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jisaatam yi gën a kawe alquran la ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëwee dafa génn dafa nekk ci biir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu bokk ci mu'jisaat yi gën a kawe. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci lillahi rabbil lazi ci xasida googu naan ko yow yonente bi yaa tax bëggatuma doom bëggatuma alal bëggatuma kër yëgatuma dara daanaka yow yonente bi man de yow laay tagg gi ma lay tagg yow suñu borom ci la barkeelee sama mbir yëpp yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man ma yàlla yi li ma tibbalee lépp madal xabiiru lii wal kabiiru maa la yaboonu min aluhay ibaa u rabbi xili wa xibbi maan wa xabbi sa xastihaay mu ne yàlla mi aji dañ ko ba man Sëriñ Tuubaa moo ma tibbal lii xutta junata maa leex tarta min minani birasatan waarisal amwaati allah mu ne yàlla si borom wommatal na mi xéewal yëpp daa di wax ci biir xasida googu di ippi nii mu ne yàlla wommatal na ma kun lan mooy kun mbokk yi kun mooy li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ba bindee doomu aadama dafa bind pare ne kun doomu aadama ne yëlëpp na ñokkee di taxaw Sëriñ Tuubaa nee ne lu la ma yàlla defal ba nga xam ne lu mën a kun rek dara di nekk saa si bokk na ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci nekk gi mu nekk mu'jisaatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasidam yi njariñ yi nga xamante ni da koy def ci doomu aadama bi nga xam ne nekk seexu tarbiya di nekk seexu tarxiya di nekk seexu taalim xasida gi ñuy wax Mafaatul Bichri bokk na ci yaram gi mu yar doomu aadama rek da ciy boole seexu taalim mooy xamal la yàlla xam gu wér seetal la set wecc lu mel ne lu bokk ci sikrullah bi ñuy wax subhanallah nga xam ne boobu mooy seetal dara doomu aadama man nga ne lenn ci sikru boobu mi ci biir Mafaatul Bichri ak yeneen yoo xamante ni suñu xam-xam àggu ja ndax Sëriñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon moo tamit irraama ilman awraama xunman awraama zulman baaxi liqaay fa saaqu yuhda wa saaqu yuhda law yuru asaabi shaqaay irraama ilman fa saaqu yuhda ku sàkk si ñun xam-xam ñu jox ko irraama ilman wa saaqu yuhda irraama ilman awraama xunman ku sàkk si ñun am koom ñu jox ko irraama ilman awraama zulman ku ñu tooñ nag ba saaqu yuhda ñu daal lay alal loolu la Sëriñ Tuubaa wax bokk na ci li nga xamante yi ci mu'jisaat gi mu nekk mu'jisaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yàlla ne yàlla moom la na ma àdduna moom la na ma alaaxira ba suñ borom def ne Sëriñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne soob na ma rek nga xam ne nekk na si man mu soob ma rek yàlla dama ko defal ci saasi yaa maalikal mulki lii wa zada doona jaman fil mulki ma la ko dara yàlla bu wàllu yàlla yëpp taxawee xutbu samaat yëpp taxaw yonente yëpp taxaw ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li Sëriñ Tuubaa jëfal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul moom jëfalu ko moo tax li ko yàlla fayeeku ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa mu mel ne kii taxaw bi si muy Sëriñ Saaliw nga xam ne bu ñu wax jihaad dundam gépp ak jihaad la
jàngal alxuraan jihaad la Sëriñ Tuubaa lu jiitu muy génn ci tukki bi jàngal alxuraan moo nekk métier bi ak jàngale xam-xam boo demee ci Irwaa Nadim da ngay fekk mu ne boo bëggee xam lan moo sëñ bi lan moo nekkul métier bi dinaa ne mooy jàngale alxuraan maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni toppoon na sëriñ bi bàyyi léppam ngir Sëriñ Tuubaa daa ko wormaal ci guddi ak bëccëg bi nga xamante dem na bi leer ak ji bàyyi ko ci jaamu yàlla reer gi bàyyi ko Sëriñ Tuubaa ëpp na doole weer leer gee loolu moo tax ñu tuddee ko ma ji suuf loolu sëriñ Modou Lo Ngaabu moom ko wax mook sëriñ Mbay Saar nee nag bis sëriñ Mbay Saar taxani na maam Seera Fall lay na atu bépp bi sëriñ Mbay Saar taxanee yenn mag ñi toog ñu xoole sëriñ Mbay Saar ne jugéen bi damay liggéeyal yàlla si borom Sëriñ Tuubaa yi yëkkalu ko tuub Mbay Saar tuub mu ne ko yàlla suñu borom tuub naa ko tëyu ko maam Seera Fall musta toog Sëriñ Tuubaa musta toog mag ñi bi musaa di war Sëriñ Tuubaa maam Seera Fall toog ci wet ga day sori day daan lu sori nee nañ benn bis Sëriñ Tuubaa toog yónnee ca jaba ab t-shirt bi ñu ko jëndee bi indi ko ñu laaj mag ñi ne kenn ku ne li mu war a jar ñi naan nangam kenn ku ne di wax njëg t-shirt Sëriñ Tuubaa ne leen woo leen Cheikh Fall waaye ñu woo Cheikh Fall bu maam Cheikh Fall ñëwee ñu ne ko lii li mu war a jar mu ne ko sëñ bi mu ne ko Mbàkke lii de ba nga ko laale gut amoon na njëg waaye bi nga ko laalee amatul njëg kon ko war moo gi nga xam ne war moo woon na ko Sëriñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll bi sëriñ bi mag bi làqoo ci saaxee ndax sëriñ bi dafa jóge mukk boo demee ci wëree ci xasida yi dañ fekk mbindam moom waxee noonu ne li wax faatu ak noflaale ci moom ndax yàlla dafa def coono ne ci àdduna képp ku fi ñëw dana teg coono moo xam mu neex ak mu naqari loo fi gis muy niru lu neex faw rek dina am coono ndax fa ma zababal xaq ila dalal lépp loo xam ne dafa romb dëgg dem ba ci ginnaaw dëgg mu taxaw fa yàlla nee na loolu ak sànkote la waaye lu mu ta def teg fa àndee tosrafoon day mujj wëlbatu si yow lu mu la jural ay coono yu tar moom la lay jural Sëriñ Tuubaa nag xeet li ñu ba bis bi kii ñu ko defal mi Sëriñ Saaxi gor ci ab àll bu yaatu sam fa ay daara di liggéey guddi ak bëccëg di taxan di root di bay di ut loo xam ne nii da ngay woddee ay taalibeem ndax ne sëñ bi daana toog ab diir bu yàgg génn di am liggéey yu muy liggéey ngir mën a ñëw indi ay sër yoo xamante ni dong yi dañ ko mën a woddoo te dong yi duñ xam fu mbir mi jógee waaye sëñ bi day génn dugg ci li mel ne ay dëkk yi lu mel ne ay mbuur ak yooyu di fa liggéey di fa ñàq ngir liggéey boobu noonu moom la ko suñu borom fayee tey jii fi ñun ndax lii yàgg naa waaye musta am xasida yi ni ñu ci jubloo ni ñu ko bëggee ni ñu ko fonkee nga xam ne ci waxtu yëpp dañ koy jàng am na ñu koy jàng ci waxtu yëpp fii ba fajar gi di xaar guddi gi am na ci waxtu yëpp ñi ñaa ngi jàng xasida yi ba jant bi di so ci waxtu yëpp ñi ñaa ngi jàng xasida yi ñi ngeen koy déglu am na ñoo xam ne xasida yi ñoo tax ñu fekk te lépp Sëriñ Saaliw moo ko waral bu ñu bëggee xasida Sëriñ Saaliw moo ko waral loolu mox ji saat la ci mox ji saati Sëriñ Tuubaa yi ci Sëriñ Saaliw Mbàkke la feeñee te mox ji saati bu gën a rëy mox ji saat bi ñuy jàngee xasida ñun amul benn mox ji saat bu ko gën a rëy ci njabootu Sëriñ Tuubaa yi ndax xasida yi mooy làmp yi nga xamante ni mooy leeral lépp fi ñun mooy leeral fi ñu xol mooy ñuy xamal li ñu xamatoon moo ñuy gindi ndax bu ma daanaa def di waxtaan ci njariñu xasida yi waaye su may wax mujj gi day mel ni nit ñi dañu amul fi ñuy déggee ci li may wax ci xasida yi li ma ciy leeral mooy xasida gu nekk la ca Sëriñ Tuubaa def ku ca jàpp foo bëgg àggale la fa àggale
te def ko ngir yàlla te yàlla rek tax dafa wax amoon benn mag bu dëkkoon ci Tiwaawoon dafa waxoon ne dafa dëdd àdduna ñi daal moom jigéen daal moom bokku ci góorut ci ay mbiram ba mberoo nee nañ benn bis am benn ndaw su ko romb xeeñ parfum boo xam ne kenn mosut a gis parfum bi xeeñee noonu waaye neex xet goo xam ne di maar de daal waaye da ci yàlla rek ba léegi sax ndaw sa jaaraat fa xet parfum waaye daal di mun ko muñ mu ne daal kii daal bu jaaraatee naa ko song di toog di xaar ndaw si pour ndaw si bu jaaraatee mu song ko ndax xet parfum bi daal mosu koo gis fan ndaw sa jaaratu fa ba mu demee ba am ab diir ay fan ndaw sa jaaraat fa xëñu dara mu ne ko kaay ñu des ñu mu ne ko yow ndax xete parfum bi doon xeeñ foo ko daan jëlee ndaw si ne ko man sax duma laal parfum ndax ndaw sa iblis la ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa rek nga mën a làqatu ba du la laal fenn dañuy wax ne xasida yi boo ko jàng yi lay dikkal dañ naan seetaan moo la ko jox mukk xasida yëgut seetaane yëgut xasida yi seetaane yëgut xasida yi lépp loo xam ne yaa ngi jàng xasida mu dikkal la jël ko def ko laxasaay takk sa ndigg te gën a góorgóorlu tabul xalaat seetaane ndax yooyu ay gàllankoor la xasida yëgut amul gàllankoor kon yooyu it mën naa dalale suñu xel bu ñu ci jàppee fépp fu ñu bëgg a àgg lépp lu ñu bëgg a am bu soow yàlla dinañ ko am ndax xasida gi ñuy wax ismullahi asam muy ajaabani rabbu sama nga xam ne sa turu yàlla yi gën a màgg ci la bokk dama daan wax bis koy jàng ci waxtu yi nga xamante fi nangu ñaan loo si ñaan si borom dogal nangul la ko ndax ismullahi asam la muy ajaabani rabbu zaman wala bi ladi zaman wa minhu xaadali suma wa nihma mali gadama boo demee ci biir xasida gi sëñ bi mi ngi wax naan yow suñu borom lépp lu mën a ñaan na ma ko defal man nga cee wax ci biir bu leen mel ne jaalibat maraqib nga xam ne day xemen loo nit ki bëgg yàlla ndax am na ci sikru boo xamante ni li muy dajale ci sikru dana bëri waaye dañ ci xam benn sikru boo xamante ni ci wàll kabar la jëm muy allahu akbar te kabar allahu akbar muy tur yàlla bu màgg boobu noonu da lay teree mooy yàlla néewaa da nga képp koo gis muy jàng jaalibat ba dëggal ko ci xolam daray caaxaan du làmboo moom xeet yu mel noonu laa daan wax ngir nit ñi di jublu ci xasida yow ngir mën leen gindi waaye jublu si woon ne jublu ma ci woon ne damay wax ngir xëcc darajaay doomu aadama pour ñu yëg ci bokk ci yeneen fànn bi déedéet li ma jublu woon mooy seen xol yi mi raxas mooy yàlla yi leen sori loo loolu laa si jublu woon kon yàlla ñu yàlla fayal Sëriñ Saliou Mbacke yàggale ñu ci Sëriñ Mountakha Mbacke yàlla def ko mu dund ñaar téeméer ak sëñ Seydou Moussa ak sëñ Tuubaa xam sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn